Très bien. Hop.
Voilà. Marche. Très bien. Moy li nga doon wax sank ya may de nga expliquer côté déclenchement ak yoyep yoyep da fay am parce que xaj bu tolli boko yoré war nga ko jangal tamit buy mat mu xam fu muy mat fu mu warta mat ok xam rana nga wa comprendre voilà lolo quoi voilà travail bi da fay yaatu pa ok da lay yow gën nga ci phase wa nga ci phase na fu mu tolli ci ban phase la nek essa ni première phase moy phase de base manam ñu jël xajju sociabiliser ko déjà li rek ci commencement sociabilisation la bok bu démé tamit dina fekk ay yenen xajju bokul ak mom dina fekk ay yenen comportement ay yenen nit yenen loxo ñu koy yaré muy génn ci tali di gis nit ni da koy dimbali quoi légui ba nga xamni boko takké boko né togal mu tog doxal mu dox taxawal mu taxaw es de suite mu am base bi légui buñu joggé ci liggéey bobu féké dal na sa xel gis nga ni ñun luñ la wax def nañ ko comme nu ma lako waxé won ñu dem ci étape suivante bu la nexé étape suivante moy xajj bi di dox bu la nexé comme César sans laisse doko tak lo wax mu def ko bo dem bu fenn ne ko togal mu tok nga régler say soxla genn ak dem sa dem troisième étape bi nak moy da nga bëgg muy maté mu nek chien de garde mu dem tol wala ainsi de suite bu ci nek dafa am liggéey parce que amna trois types de déplacement abouama moy xabi di mbow sans mu rek maté mordant moy bu mbowé après mu appliquer déclenchement à dieu lolou mu baxul moy xabi bu songé mat manam tank sédul du baye yoy nonou fi duñ ko soxla wuñ ko Sénégal quoi voilà yoy am légui dañuy ñëk dem ci première phase bi quoi inshallah yoy première phase da da 3 semaines 3 semaines 3 semaines parce que moom dañu ñëñ centre bu wala way ci centre sa ñoo do dégal dara ba ok ok voilà moom tiji nañ ko nak légui 3 semaines lañ ko def jaar il la mo tiji centre bi quoi Lolu ñu soxla ñu bari après moy base ñu dugg nak togal ci ci ñu ñëpp moy dañ
questions que vous posez, vous posez. Ouais, mais bon, de toute façon, comme au fur et à mesure, Inch'Allah. C'est l'idée là. De retour, moi,
Yo, stop tomorrow.